mbokki Ziguinchor mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak ci santam ñoo ngi leen di gërëm yéen médias yi ak presse bi ñu fekk fii ci buntu kër gi ñuy gërëm sénégalais yi ñu fekk fii Ziguinchor waa yi ak waa ñëpp même diaspora bi nee nañu am nañu ñëw taxaw si fii ñoo ngi leen di gërëm ci turu leader yi ñu àndal te yaakaar naa ni kenn dootu leen présenté ci réew mi waaye kenn dootu leen présenté ci taxawaay bi nga xam ne am nañu ko ci soutenir ak jàppale Ousmane Sonko ci épreuve yi mu nekk ci agression bi nga xam ne mu ngi koy subir depuis des années ci persécution bi nga xam ne mu ngi koy subir aussi man docteur Cheikh Tidiane Dièye honorable présidente et Linguère Aïda Mbodj président Malick Gakou ñu ñëw fii ci Ziguinchor pour feddali taxawaay pour feddali soutien pour feddali solidarité pour wan le président Ousmane Sonko ni il n'est pas seul et il ne sera jamais seul. maa ngi fi woon la semaine passée fii la ñu nekkoon maag moom di toog di wax ñu jóge fi dellu Dakar pour participer à la manifestation du F24 bi manifestation bi jeexee ñu jógaat ñëw fii fekk si ko fii à Ziguinchor pour won ko ni dinañu ànd ak askanu Sénégal dinañu ànd ak la population de Ziguinchor dinañu ànd ak sénégalais yi nekk ci réew mi ak ci diaspora bi dinañu ànd ak africains yi parce que africains yi yëpp ko yéene jàmm dinañ ko ànd ak bépp démocrate ci àddina bi pour jàppale ko pour soutenir ko pour génnee ko des griffes de Macky Sall mi nga xam ni depuis des années deful lu dul jéem ko faagagal jéem ko détruire moralement jéem ko détruire politiquement jéem ko sax détruire physiquement ñuy wax Macky Sall ni lii am ci réew mi ce n'est pas une révolution politique c'est une révolution sociologique Sénégal moo transformé de toute catégorie socio-professionnelle ñoo am rêve d'un Sénégal meilleur rêve boobu la ñu bëggul Macky Sall yàq ko Macky Sall dafay fekk démocratie ci réew mi dafay fekk état de droit bu dul woon loolu amul du fi ñëw fii au pouvoir 2012 ñu nag moom ñoo ànd di xeex pour démocratie pour état de droit Macky Sall moomu nag mënul ñëw tey toog fii naan day def sélection ku mu ragal génnee la